yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne Abdullah ibnu Abbas xabrul umma radiyallahu anhu moo ñu ko nettali xadis bi ñëw na ci Abu Dawud bariwuma di sàkku ci yéen ngeen di partager ndax xam naa ne bëgg ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngeen di partager mais vidéo bi dama leen di wax ngeen partager ko parce que benn schéma la boo xamante ni fii ba tabaski insha allah chaque jour bu ñu deful 2 vidéos dinañ def benn pour dundal fukki fan yii nii xadis bii nii moo lay won importance fukki fan yii nii maal asaf ñu bëri ci nit ñi nag xamuñ ko ñi ko xam tamit xëy na tabaski bi ak diisaayu tabaski dana tax duñ ko dundal niñ ko war a dundee waaye yenent bi nee na ci xadis bi ma min ayamin al amalu saalixu fiha ahabu ila allah min hadihi al ayam lii ku bëgg yàlla ku bàyyi xel yàlla moom yii nii doo ko fooyee parce que yenent bi nee na amul ci bés yi amul ci kaw suuf maanaam ci 365 jours yi amul ci benn bés boo xamante ni nga jëfal ci yàlla lu baax dana ko neex nam koy neexee ci fukki fan yii nii yonent bi moo ko wax mu ne fukki fan yii nii muy weeru koor muy beneen bés bu mu mënti doon muy jamono bu mu mënti doon yonent bi nee na jaamu yàlla boo mënti def ci lu baax nga defal ko yàlla ci fukki fan yi moo ko gënal ngëneel yi bari na lool dinañ ci ñëw vidéo par vidéo doy na ci rek yàlla waat na ci bés yooyu noonu mooy wal fajr wa layaalin ashr waaye tamit ayyaamu maalumaat yi yàlla di wax naan wazkurullah fi ayyaamin maadudaat ak fi ayyaamin maalumaat ba tey yëpp yàlla mu ngi ci jublu ci fukki fanu tabaski yi suba nag insha allah lay tàmbale ci ñenn ñi waaye Sénégal fii dafa mel ni ñoom suba la ñuy séentu mooy nekk seen 29e jour wute yooyu tamit moo ngi fi rek waaye yàlla ñu ko yàlla dindil waaye ala kullin nañu xam ne bokk na sax ci sunna képp ku nar a rendi moom dootoo wotu à partir de premier jour ci weeru zulhijja lu dul boo rendee ba pare waaye dinañ ñëw li ma wax rek jour par jour ñu indi ngëneel yi ci nekk xadis yi ci rot aaya alquran yi ci yot waxu boroom xam-xam yi ci rot yàlla nañu yàlla may ñu dundal ko ni koy neexee moom yàlla ñu màng ci màng goo xamante ni yàlla rek a xam na muy toll ñu jaaree fi baax ba faw yàlla gërëm ñu ba faw dootuñu jéppi ba faw bi jaahi rasulillah inda allah